bi ñu déglu ko. mbooloo mi asalaamaaleykum. lenn rek laay ñaan balaa ma dugg ci nuyoo yi ma koy yalwaan julliti yàlla yi di ko yalwaan murit yi may ñaan ku ko wax bu déwénee yàlla na nga yokk yàlla boo manqué yàlla na yàlla jàppaleel ci barke Seydina Muhammad ku fi taxaw yaa xam nga toog nga sol tenue yaa xam loo mën a doon yaa xal nga weer caméra dimbali leen ma seen énergie rek ngeen wax jërëjëf Serigne Touba yéen ñëpp na ñëpp a wax jërëjëf Serigne Touba. Khâdimu-r-Rasûl jërëjëfate Khâdimu-r-Rasûl wax leen ko ca kaw ay ku sopp Serigne Touba defal lii jërëjëfate Khâdimu-r-Rasûl jërëjëfate Khâdimu-r-Rasûl ku ko wax yàlla sa aajo faju bismil ilaaye yan moluwaaye bila manaaye walanteha assalaamu aleykum yàlla yàlla dooli xéewali yàlla nañ ko fekkewaat na nga ni déwén ku fi toog du ma wax sax sa aajo faju waaye fii ku fi ñëw sa aajo dina faju ñu ngi ziar xalifa bi sëñ Muntaxa Basiiru yàlla bàyyi ko fi moog njabootu Seexul Xaddim yépp waaye li lu gën a neex tey ci kàddu Cheikh Mansour Diouf nga xamante ni bërëb bii bërëbu maamam Seydina Imaam Allahil Mahdi la ci kàddoom ak Seydina Issa Laye Sam li ñu gën a neex mooy Serigne Fallou Souhaïbou mii nu jiite tey sëñ Fallou yàlla nga fi yàgg sëñ Fallou yàlla nga fi yàgg yow sunu baay nga sunu xarit nga sunu soppe nga sunu kilifa nga suñu lépp nga ku gis sa waajur neel sa waajur la waaye yërëm naa ko sa xol bi xat di dagg léegi sa xol dagg ngis Serigne Touba day gën a dim si kaw rek kenn mënu ci dara sang bi ñu ngi lay nuyu Cheikh Abdoulaye Laat Mbacke ñu ngi lay ziar sama doomu baay sama soppe sama xarit Serigne Mbacke yu fay ñu ngi lay ziar ak ñu fi toog ak Cheikh Mansour Diouf maa ngi wax kàddu yi gàtt rek xam ni bi ñu Serigne bi jiitee bu ñu sëlmaloon ñibbi Cheikh Mansour baax na Mbacke bi nga jiitee kuréel bi fii sunu ñibbi woon sanu maam fële la jiite woon ca kaw te liy coow li di bëri bëri ku jéem a jël sa der naan da ngay dem ci géej di julli doo ko defaat ci àddina lii coow li bëri bëri weddikat yi lu waay mën a wax ku lal sa der géej gaa ngi kenn baarewul kenn police yi duñ la gaare demal nga julli ji boo jullee billaay barke bàyyi laay doo ko defaat Mbakke bàyyi laat sa maam rek moo dem géej ñëwaat waaye nee leen ba dëggal waay Seexul Xaddim su ko njaboot gunge woon ñu am lu ñu wax dañu naan njaboot gee dañ leen di màggal lu xew seen maam moo gunge woon Sëriñ Tuubaa mais kenn gungewu ko xa kay am na ku ko gunge rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashabahu fil bahri hiina aduuru am déet waaye rafiqi kitaabullahi am na àndandoo kan wal Mustafa nabi rasulillahi fan fil bahri ci géej gi hiina aduuru jamono bi muy wëre keneen ku dul woon moom si Abdoulaye Lahat soo demee doo ñëwaat ci dëkk bii waaye wax leen jërëjëf Serigne Touba maa ngi yemale fii sama kàddu du ma ne ñu ngi dalal murid ñu ngi dalal jullit yàlla yëpp ku fi ñëw yàlla na sa aajo faju jërëjëf ku fi ñëw yàlla na sa aajo faju soxna Sodo Xuma ñu ngi koy ziar ñu ngi koy ndokkel ci bis bu rëy bu màgg bii xam ngeen ni géej gii Cheikh Mansour sëñ Mbàkke Fay sama am Seydina Limaam mooy taxaw di puus géej lébu yi naan dafa dof bàyyi laay joxoñ géej si Abdoulaye Laat sa maam na laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha wax leen que wax leen loolu waaye laa ilaaha illallaah laa ilaaha wax leen si Abdoulaye Laat
sama bi mu buusee géej ba tey bi mu génnee àddina fee leen ko tëral géej gaa ngay romb di dem rek kon ku naan ñëpp yam xamoo li xew yàlla nañ ko fekk waat déwén yàlla nañ ko fekk waat déwén ku fi toog yàlla nga gudd fan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. cey jërëjëf Ibou Séni Laye ñu ngi rafetlu bu baax